Bismillahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fay ma nekk rek ñoo lay ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal yaatu defar àddina ak alaaxira ginnaaw benn sant yàlla nag julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay ma nekk ñoo lay ziar di wax ne ñuy laaj Daaru Salaam si waaw ndax dana seet waaw Daaru Salaam si waaw dana seet bu la seetee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem def ko nga dem defi ko en même temps tamit Daaru Salaam si waaw dana defar ay ndomb yoo xam ne dox ci kaaraange ak bayre gu yéeme ci lay dox kon ñëw leen siyaare leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar naka la xanaa tey nag ñu ñëw ci njëriñal poftan xob yi lu gàtt lay doon rek te yéeme boo amee sa ñeent fukki xobi poftan nga bind ja tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma aghnaa anhu maaluhu wa ma kasaba sayaslaa naaran zaata lahabin wa amraatuhu xamalu xatabi fi jiidihaa hablum min masadin ba mu jeex nga wut ci ñeent fukki xob nga bind ko ci kaw ñeent fukki xob yëpp ba mu jeex nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allah rabbi fu liggéey nekkoon ci yow képp ku la liggéey tam incha allah rabbi day faatu képp ku liggéey mu fekk ci tamit da koy faxas mu dañ ba mu jeex tàkk incha allah rabbi tabbat yadaa abii lahab ba mu jeex nga bind ko ci xobu poftan nga jël ko sangoo ko juróom-ñaari fan liggéey bu mu fekkoon ci yow toj na te képp ku la liggéey itam incha allah rabbi faatu kon ñoo ngi lay ñaan jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak alaaxira